Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi diin. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen ndokkale ci weeru màgg wi di weeru koor, di leen ci ñaanal, di sàkku seeni ñaan, di ñaan it yàlla nañu ci yàlla defal ak njëggal ta nangu ci mboolem suñuy jaam. Suñu borom subhanahu wa taala ci ak mbaaxam mu bëri lool lu mu amal, lu mu bind di ay mbindeef, waaye nag mbindeef yooyee mu amal ci ak gëralante. xam ngeen ni suñu borom dafa bind nit, waaye bind leneen lu bokkut ak nit. bind ay bërëb, bind ay jamono, bind ay weer, bind ay bis, waaye bind ay waxtu. yàlla bi mu bindee nit bind leneen lu bokkut ak nit, dafa jël nit def ko muy sangub la mu bind, daal koy gënal ci mboolem lu mu bind. waxal boppam daan wala xadd karramnaa banii aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa. waaye mu teg ca it bind bërëb, ay bërëb yu bari lool, waaye nag mu am bërëb yu ca tànn def leen ñuy sangi bërëb yi ci des yëpp, muy Makka ak Madina. te bërëb yooyu yëpp nag fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëdd nekk bërëb bi gën ci bërëb yi. waaye yàlla ci ak mbaaxam mu bind ay jamono, jël jamono ji nga xamee ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon dund def ko mi jamono ji gën ci jamono yi. ba sax boroom xam-xam yi dañuy wax ne jamono ju la gën a jege jamono joojee mooy jamono ji gën. waaye yàlla ci ak mbaaxam mu bind ay weer, waaye tànn ci weeru koor def ko muy sangub weer yi. mu bind ay bis, tànn ci ajjuma def ko muy sangub bis yi. ci biir nit ñi mu tànn yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy sangub nit ñi. ci biir weeru koor fukki fan yi ci mujj mu amal ci génn guddi gopp moom moo gën guddi yëpp, wala bokk nee nañu moo gën junniy weer, muy laylatul xadar. kon muy guddi goo xam ne jullit ñu war ñëw góorgóorlu ci jéem a xam màndarga yi nga xamee ne ci la yonent bi jàngale ne nañu ko ciy nattee ak boroom xam-xam yi, ba bu ñëwee ñu mën kaa dundal. ndax day gudd ga amul solo goo xam ne lu ci waay def ci jaamu yàlla lu néew néew bu ko yàlla nangoo tiyaa bi ja mën naa yaatu ba tolloog jaamu yàlla gu diire juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer. te lépp ki ko doon def defu ci lu naqare yàlla, te lam ci defoon lépp ci lu baax yàlla nangu ko. guddi googu nag di laylatul xadri guddi la goo xam ne xëy na boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu bëree bëri, waaye wax yi gën a wér daal mooy ci weeru koor la nekk. ci biir weeru koor it fukki fan yi mujj ci lañ koy séentu, ci lañu yaakaar it ci la nekk, ci lañ gën a dëgëral njot li ak yaakaar gi. te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon ne day leen ko sàkku ci fukki fan yi mujj ci weeru koor, te it day leen ko sàkku ci fan yay tool, ñaar fukki fan ak benn, ñaar fukki fan ak ñett, ba ñaar fukki fan ak juróom, ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar, ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent. loolu xadiis la boo xam ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bàyyi ko woon. mu waxoon ni nañu koy sàkku ci bis yooyee. waaye it muy bis boo xam ni ñenn ci boroom xam-xam it topp njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam def nañ ci ay gëstu ba
wane it yoon yi nga xamee ne ci lañ koy gën a mën a sàkkoo ngir gën a mën a dajeek moom. ku ci mel ni sëriñ bi Seexul Xadiim radiyallaahu taala anhu mu def ci am njàngale mu am solo wax ni guddi la goo xam ne it nee nañu ci fukki fan yi mujj ci weeru koor lay amee mu ne xad axbaru bi annaha takunu fi nisfihil axiri is tubinu. waaye sëriñ bi di jàngal daan ne bu fekkente ne weeru koor daa teroo ci bisub altine nga xam ne fan wi njëkk ci weeru koor dafa nekk bisub altine, boobaa ma def naa rafetal njott ci ne laylatul xadar dafay tombeek guddik fukkeel ba ak juróom-ñeenteel ba. waxaan ne it bu fekkante ne weeru koor dafa tàmbalee ci bisub talaata, boobaa kon mën nañoo jot ne laylatul xadar dafay tombeek guddik ñaar fukkeel ba ak juróomeel ba. waxaan ne it bu fekkante ne weeru koor dafa tàmbalee ci bisub àllarba, boobaa kon mën nañoo jot ni laylatul xadar dafay tombeek guddik fukkeel ba ak juróom ñaareel ba. waxaan ne bu fekkante ne laylatul xadar dafa tàmbalee ci bisub alxamis, boobaa kon mën nañoo jot ni bu weeru ko tàmbalee boog ci bisub alxamis, boobaa kon mën nañoo jot ni laylatul xadar dafay tombeek guddik ñaar fukkeel ba ak ñetteel ba. waaye bu weeru koor wi teroo di bisub aljuma, waa kon mën nañoo jot ni laylatul xadar dafay tombeek guddik ñaar fukkeel ba ak juróom ñeenteel ba. waaye mu waxaan ne bu fekkante ni weeru koor dafa teru di benn fanu gaawu, mën nañoo jàpp ni laylatul xadar dafay tombeek guddik ñaar fukkeel ba ak benneel ba. bu tombee nag moom teratu weeru koor bisub dibéer ni ki weer wi ñu nekk nga xam ne benn fan dibéer la woon, mën nañu rafet njott ci ne laylatul xadar dafay tombeek guddik ñaar fukkeel ba ak juróom ñaareel ba. nit ki ñu ngi koy séentoo ca alxamis gii di ñëw jàpp àjjuma bi. kon borom xam-xam yi ku ci mel ni sëriñ bi def na ci ay leeral yu am solo yoo xam ne jëfewut a takk. waaye it borom xam-xam yi jéem nañoo indi ay màndarga yoo xam ni mooy tegtal ni guddi gi mooy guddig laylatul xadri. màndarga yooyu xaw naa bari. am na ñu wax ni bu ñëwee moom laylatul xadar dafay nekk guddi goo xam ne guddi gu dal lay doon, nga xam ni doo gis dara luy yëngatu. waaye it lépp rek danaan tekk. nga xam ne guddi la goo xam ne du tàng du sedd, kenn du ci gis it biddiw, waaye it seytaane du ca génn mukk. am na it ñu wax ni bu ñëwee guddi la goo xam ni bu ñu xëy soo ba jant bay fenk, jant ba bu dee fenk day weex tàll te du ànd ak benn ceeneer. loolu it la koy waral ñoom dañoo wax ni ginnaaw ba yoroon yàlla dafa wax ni malaayika yi dañuy wàcc ci guddi gi ànd ak nit ñi, bu ñu jaamoo yàlla ba fajar jot ñu jël seen jaam yooyu di ko yóbbu. bu ñu dee dellu nag lépp danaan tekk rek ngir dellu ak malaayika yooyee ba ñu àggaat fa ñu jëm. waaye wax yi bari na ci. moom nag bu ñëwee guddi la goo xam ne mat naa dundal ci jaamu yàlla, ndax dafay guddi gu foor lool, bari it ay ngëneel, bari it lu ci xew. ndax guddi la goo xam ni ci la yàlla wàcce alxuraan mi nga xamee ne mooy sangub téere yi. te loolu suñu borom subhaanahu wa taala wax ni inna anzalnaahu fi laylatil xadri, ne alxuraan ci laylatul xadri lañu ko wàccee. loolu di ngëneel boo xam ni ngëneel fëre bu ko kaw. muy guddi goo xam ne it dañuy wax ne bokk na ci la li tax ñu tuddee ko laylatul xadar
mooy mboolem li suñu borom di dogal ci at mi ci guddi googee la koy rëdd teg ko. nee nañu guddi la goo xam ne ci lay suñu borom di bind wërsëg yi jaam bu ci ne li mu war a am ci wërsëg ci at mi, waaye ci lay suñu borom di bind digg yi mooy jaam bu ci ne fa ak dundam war a yem ci at mi. mboolem liy xew ci àdduna bi it ci guddi googee la ko suñu borom di bind. ci lay suñu borom di bind it ñiy dund ba fekkee déwén ak ñiy faatu ci diggante bi. ci lay suñu borom di bind mboolem ñi nga xam ne di leen mucc ci lépp lu leen yi lor, waaye ci lay bind it ñi nga xamee ni ak mucc yàlla dogalu ko ci ñoom mooy ñu àll ko ci lu mën doon. ci lay suñu borom di bind mboolem ñi nar a texe ci at moomee ak ñi nar a texee di, waaye ci lay suñu borom di bind ku nar a tedd ak koo xam ni dafay torox, waaye ñu nar a am xéewal ak ñu nar a bekkoor lépp rek tu la koy suñu borom di bind. moo tax ñu tuddee ko laylatul xadri. alxuraan wax ni fiihaa yufraxu kullu amrin xakiim, mboolem rek liy xew ci at mi ci guddi googee la ko suñu borom di bind. bu ca paree nag jox ko malaayka yi nag bokk na ci li leen yàlla jégleel mooy dañuy topp ndigal te mënuñoo may yàlla, kenn ku ci nag la la yàlla digal nga taxaw ci def ko na mu waree. muy gudd gu màgg goo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom moo njëkk a xamle ak màggam, njëkk a xamle ab doyoom, njëkk a yéemu it ci doye bi mu amee. moo tax mu waxoon ne wa maa adraaka maa laylatul xadri. laylatul xadar guddi la goo xam ni ak màggam yéem nañu, ndax laylatul xadri xayru min alfi shahrin, genn guddi la goo xam ne moo gën junniy weer. moo tax boroom xam-xam da wax ne ku ci jaamu yàlla lañ ci jaamu yàlla lu mu néew bu ko yàlla nangoo day tolloog tiyaaba yi ku jaamu woon yàlla ci diiru juróom-ñett fukki at ak ñett yu teg ñeenti weer. loolu nag tiyaaba du ko fare kaw, daraja du ko fare kaw, waaye it aw yiw du ko fare kaw. xadis bi ñu jëlee ci abi Hurayra moo wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne man xaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaba xufira lahu ma taqaddama min sanbi. mu ne laylatul xadri képp koo xam ne daa taxaw jaamu ci yàlla dundal ko ngir rek gëm yàlla ak ngir sàkku tiyaaba, yàlla dina ko jéggal mbooleem bàkkaar yu mu defoon ci bàkkaar yi jiitu woon. te borom xam-xam da wax ni dundal laylatul xadri lu yomb la. nit ki daal lu mu def ci guddi gi ci ak jaamu lu mu néew rek dañuy jàpp ne dundal na laylatul xadri. am na sax ñu wax ni ku julli woon gee ca mbooloo ma fexe ba julli waxtu suba it ca mbooloo ma mel ne ni ku dundal guddi gi yow dund nga guddi gi. kon guddi la goo xam ne gu bari ngëneel la, guddi la goo xam ne it gu bari ab doy la, guddi la goo xam ne it gu mat a fonk la, waaye guddi la goo xam ne it gu mat a bàyyi xel la. bu ñëwee nag ñuy bëgg lool di sopp lool nit ki di ci amal ay jaamu yàlla te jaamu yàlla yooyu yaatu na, waaye lu mu ci mën dak ci lu baax mu amal ko ci diggante ñaan ci yitte boppam, waaye ñaanal jullit ñi, waaye it lu mu ci mën jàng alxuraan ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jàng ay azkar wala ba jàng ay xasaayid yoo xam ni xasida yi ñaan lañu doon bàyyi ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yooyu yëpp dañu ko ci tàmm, ndax yooyu yëpp rek lu ci waay def yàlla bu ko fayee fay gi dina yaatu lool. muy gudd goo xam ne it màgg na màggaay goo xam ni boo ñëwee nit ki war naa góor ci dundal ko, te lépp lu koy gàllankoor ba tax du ko dundal mu fexe ba xeex ak loolee ci nelaw, na dëddu ay nelaw, waaye na dëddu lalam, waaye na dëddu lépp loo xam ne daf koy gàllankoor luy tax digg mag muy ñàkk mën a dundal guddi gi. ndax màggaayu guddi gi ak daye bi mu amee ci suñu borom subhaanahu wa taala yellut ci ab jullit mu nga xam ne tay la ba noppi it moo koy sàggane ba du ca jaamu yàlla ba du dundal guddi gi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu yaay Aïcha dafay nettali ne bu fukk fan yi mujj yi musaana jot ci weeru koor dafay gën a jaayanteeg boromam, gën a takkaat ndiggam, gën a dundal guddi yi
waaye du ci yam, da cay boole sax yee njaboot gi ci ñuy jug di dundal guddi yooyee. kon it loolu ab bind la, ab soññe la ci ne nit ki it borom kër bu mu mën doon ni ñu sàkkoo ci moom mu dundal guddi gi, noonu it la ñu ko sàkkoo ci mu soññ ak njabootam ci ñu dundal guddi gi. ndax xadis bi daa waxoon ni yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te bu ëllëgee kenn ku nekk ci yéen dinañ ko laaj la ko yàlla joxoon dëkk sàmmloo nu mu ko sàmmee woon. kullukum raaxin wa kullukum mas'ulun an ra'iya. te bokkoon na ci ñooñee waxoon na ni nit ku mën di doon borom kër gu mën doon ab sàmm la ci digg ak njabootam, te bu ëllëgee suñu borom dina ko laaj nu mu doon sàmmee njaboot googee nga xam ne moom la ko yàlla joxoon. kon nag lépp luy gàllankoor nit teg ba du ko dundal war naa góorlu ci dog loolee te bàyyi xel màggaay guddi gi te jéem cee amal ay jaamu yàlla. ñu ngi ñaan nag dajeek moom di ñaan it lépp luñ ci jaamu yàlla nañu ko yàlla nangul, waaye it di ñaan suñu borom defal ñu ci ak njëggal ak goreer ca sawara, nga xam ne fukk fan yi mujjee mooy fukk fan yii suñu borom da goreel la jaami ci sawara. ñu ñaan suñu borom defal ñu ci ak jaam gu ñu nangu ak njëggal gu sax ba faaw. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Abonnez-vous sur votre chaîne DND TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.